xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD. Coût de la vie, dette, emploi, ARC déplore un entretien trop politique de Diomaye Faye et réclame des réponses concrètes. Le bureau politique d'ARC a réagi à l'entretien accordé par le président Bassirou Diomaye Faye, saluant un exercice de communication qui participe à la transparence tout en regrettant un contenu jugé davantage centré sur les questions politiques que sur les préoccupations quotidiennes des Sénégalais. maanaam day ñoom jàpp nañ nag daal loolu yi dafa joxoon avantage trop li nga xam ne moo di question politique waaye nag daal dafa bàyyi li nga xam ne moo di soxlay askan wi. ci ab communiqué ak daan nay dénoncé li mu jàpp ne ab déséquilibre la marqué entre les considérations politiques et les impératifs socio-économiques qui touchent directement le quotidien des citoyens. Le parti ñoom ñi nag daal ñu ngi jàpp ne au regard d'une crise économique interne accrue, d'une justice discréditée par des procédures douteuses, mais aussi des défis sécuritaires et diplomatiques, sortie présidentielle boobee nag daal waroon naa rassurer les populations sur les grandes orientations du pays. Selon la formation politique, l'entretien a plutôt tourné à la clarification politique et à des règlements de comptes internes. ARC ci boppam nag daan na dem sax ba gën a sori daal di interroger, on se pose la question d'ailleurs, si ce n'est pas un aveu impuissance face aux défis majeurs, le bureau politique rappelle ainsi que la priorité et toute l'énergie des gouvernements doivent exclusivement être orientée sur les préoccupations du peuple. Il invite le chef de l'État, en tant que président de tous les Sénégalais, se mettre au-dessus de la mêlée et se hisser à la hauteur des enjeux qui engagent le devenir du pays. ba tey ci loolu ak di regretter nag également l'absence de réponses et concrètes sur le coût de la vie. maanaam kon ñàkk tontu gu leer gi nga xam ñàkk nañ ko doon daal ci dund gi nga xam ne dafa cher parti bi di souligner nag daal situation boobee dafay wane rek ni à partir de la jeunesse vers la voie périlleuse de l'immigration clandestine malgré la proclamation de 2026 comme année de l'emploi. ba tey ci loolu yi ñu ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi.